dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde gaynde dafa am maanaam ci li ma yëg ci gaynde dafa mel ne ni nga koy ragale ni nga koy bëggee man loolu lay ci gaynde da mas naa ci misaal sa Abdoulaye ci dundam. ak noonu mu ko yite woon nga xam ne nituk àdduna sax ki nga xam ne moo war a lijjanti àdduna bu jaaxle day ñëw ci moom te bu waxee rek yow mi nga xam ne doo murit wala doo leneen sax da nga xam ne dëgg parce que dëgg ku ko dégg nangu ko. la ak fayda joo xam ni waat naa ci àll di gouvernement bi léeg-léeg moo saan ni def lëf ni def leen ndànk naan léegi sëñ Abdoulaye di wax wala lu mu jee xalaat waaw boo ko seetloo jamonoom yàqu-yàqu yu bari amu fi woon waaw amu fi woon de ndax dañ ko bàyyi woon xel xam ni lu yëkkati lu noonu dina ne du noonu te bu dee du noonu du dem mukk. ci yoon sëñ Mahamadan dafa daa wax ne ku dul ki bindoon yoon wi sëñ Abdoulaye la gën ci yoon wi loolu seere na ko ba tey ku dul ki sosoon yoon wi daal sëriñ Mahamad sëñ Abdoul Ahad moo la gën ci yoon wi. la ñu bëggoon wax gouvernement yi bëgg ko changer ci réew yi te gouvernement yi may ñu leen ko amuñu fitam sëñ Abdoul Ahad am fitu di ko wax muy mel ni day yóbbaale doléance ñëpp yóbbaale xalaat ñëpp loolu moo indi jeunesse bi ci moom. mu mel ni boo koy xool day mel ne daf lay jox taxawaay Seydina Omar ci ñëpp ndax ñeme dëgg gi te du ci rus kenn du ci tiit dara. ci gàttal daal Sëñ Abdoul Ahad Mbacké du jeex mu mel ne teen am ndox bu jeex ndox bu sedd bu jeex